له الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi dellu di leen nuyu di leen ziyaare di leen balu àq te di leen bala àq di ñaan suñu borom mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci daraja yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. mbokk yi xam ngeen ne daairatu Rawdu Rayaahiin bu màggal gi di jublu si dañuy waajal màggal gi ci berndeel ruu yi, ndax bernde ñaar la, bernde boo xam ne nii ci jëmm yi la jëm, waaye am na bernde boo xam ne tam ci ruu yi la jëm, muy ci wàllu xam-xam. ba tax na dañuy yittewoo di tànn ay boroomi xam-xam di leen jox ay thèmes yu wuute yoo xam ne nii nit ñi soxla nañ ko, ñu war ko waajale màggal gi, jàppalee ko wala santlee ko Serigne Touba ci bis bu tedd bi nga xam ne nii moo waxoon ne saa yu delsee na ngeen ma ci santle sama borom. kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci lu kawe njort. tey jii nag ki nga xam ne ni moom lañ am comme invité moo di Serigne Cheikhouna Lo, di borom xam-xam, di bindkat, taalifkat, di yarkat. mu am thème bu am solo boo xam ne tam moom lañ ko jox tey ñu war cee waxtaan, te mooy thème boo xam ne léppi Serigne Touba moom la woon, mu di alquran al karim. mu war koo nag jàngate alquranul karim waaye nag ci mbindum Serigne Touba, alquran al karim ci mbindum Serigne Touba. kon Serigne Cheikhouna, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi lay nuyu siyaar la, maa ngi lay bàyyi nga nuyu mbokki taalibe yi ñu doog a ñëw ci tomb bu njëkk bi. alhamdulillah alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa nusalli wa nusallimu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Touré Lamine sama mënul amin damay doyloo sant wi ndax tey ndaam ak Touré ñoo fi daje di am loolu mbégte ci ñëw ci plateau yu am solo yi ngir jàngat fi, nafaraat fi, fàttalente fi Serigne Touba ak ñi nga xam ne noonu la daan dundee ak alxuraan ci waajtaayu màggal gi ak ci biir màggal gi yëpp incha allah. jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci delloo nuyoo bu am solo boobu. kon rek bala ñuy tomb bu njëkk bi nga xam ne ci la ñuy dale moo di wàccuwaayu alxuraan, ndax nit ku nekk bu amee lëf bala mu ko gën a mën a jàpp dëgg-dëgg day xam wàccuwaayam ca loola. ni ki baykat bi bu nekkee ci àll bi di bay, fonk gi muy fonk mbay ak muñ gi muy nangoo muñ mbay mi, xam na ne bu mbay mi noppee ba mu jaay rek dina am la mu bëggoon lépp. loolu kon nga laltaayeen loolu maanaam wàccuwaayu alxuraan ba nga xam ne lii ñuy waxtaane muy alxuraanul karim ñi nga xam ne ñoo koy dund wala ñi ko bëgg a dund dinañ ko mën a jàppin wa ci war. wàccuwaayu alxuraan dafay wàccuwaayu am solo. bokk na ci suñu borom dafa wax ne téere ba daalikal kitaabu, te jëmmi alxuraan ci boppam bu ñuy firi baat bi moo di am njàng wala aw jàng. waaye téere boobu bi ko yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jël tur woowu def ko muy alam ci moom, nga xam ne boo waxatee alxuraan ma daan firi am njàng wala aw jàng dañuy xam ne benn téere la boo xam ne moo ko jagoo. téere boobu Sëriñ Tuubaa di wax ne kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fiika xaala dhalika al kitaabu. buñ ne téere ba rek la dañuy xam ne kon alxuraan lañ ci jublu. kon wàccuwaayam boobu téere yi li ñuy bari
kon wàccuwaayu alquran nga xam ne moo ëmb téere yooyu yëpp kon loolu rek ci wàccuwaay la woo xam ne mën nañ ko cee jàngat beneen bi ci des Sëriñ Tuubaa di wax am solo gu am solo alquran am solo wax na fenn ne barakatul qur'ani faqad zanna fa fiihi maanil warastakanna mu ne barkeb alquran de kawe na njort te it nekk na ci biir alquran jooju lépp loo xam ne nëbb na bindeef yi wala fàddu na seenu gis mu am solo lool am solo gu muy am solo tax na moom Sëriñ Tuubaa muy ñaan fenn ndax buñ ne alquran jàng gi lañ ci jublu waaye nag jàng ma tadabbur di ko settantal ndax leetar la boo xam ne dafa jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala muy wàqanteeg bindeef yi ki nga xam ne nag moom moo sos bindeef yi jël catalogue bi nga xam ne moom la ko booleel ngir bu ñuy jëfandikoo suñu bopp ak bu ñuy jëfandikoo li ñu wër ñu jël ko muy alquran Sëriñ Tuubaa di ñaan fenn ngir am solo gum am solo muy wax ne ginnaaw bu jàng tawxiid jàllee xam-xam bi ci gën ba ca topp mooy tafsirul quran kon muy ñaan fenn suñu boroom may ko mu am tafsirul quran ci xasida gu ñuy wax mafatihul bishri ngay wax ne wahab liya tafsira wa tilaawa wahab liya tajwida wal xalaawa wajal makatibi bihi muassala wamhu makaarihi bihi mungasila wa min xulubi man asaau zanna bi axriji alladi karihtu man na yow suñu borom na nga ma may ma am làq xam-xamu tafsirul quran na nga ma may itam sama mbind mi ma ciy bind di ko leeral ak di ko jottali bindeef yi mu doon loo xam ne dafay neex ci nit ñi ba mel ni lem te it lépp loo xam ne lu ma neexut la wala loo xam ne jubuwuma wala muy loo xam ne sib naa ko loolee nga raxas ko ci ba mu set wecc boo noppee ci loolu lépp loo xam ne dafay luy indi nit di ñaaw njort ci man loola it na nga ma ko ci dindil ba mu set wecc loolu it mu am léeg-léeg am lënt moo xam ne daf ciy faral di am ci alquranul karim ak ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon bu ñuy faral di wax naan mel ni dañuy wax ne sëñ bi day tere ku ko def te muy loo xam ne dafay siiw lool loolu nag dañ ciy andi rek benn gis-gis ndax nit koo xam ne dafay dawal oto te mënu ko buñ ko teree ne ko bul ko laalati ndax dañ koy tere mu bañ koo jëfandikoo wala dañ koy wax ne ko demal ba man la nga xam ne moo koy sugli lépp ak la koy dawal ak la koy lijjanti nga soog koo jël jëfandikoo ko wala dañ ko koy tere goo xam ne tere gu mutlaq lay doon jàpp naa ne bu fekkee ne lu mel noonu am na déggin wañ ca war a amee mooy nañ jàngi te jéem a xam lan mooy alxuraan te nag buñ ko fowe buñ ci dugg te amuñ bagage yi nga xam ne ak jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu mën koo jariñoo man cee jariñe te bañ cee loru bañ cee lore jërëjëf kon nga daal kon dégg nañ ci bu baax ci tomb boobu ne Serigne Touba moom terewul tafsir ndaxte bi nga waxee rek ne bu alxuraan bu tawxiid jàllee rek alxuraan a ci sës te dañ ko war a settantal tadabbur boobu tudd nga ko ci te tadabbur nag mënta am te tafsir amut defe naa tafsir moo war a jiite tadabbur doog a mën a am kon loolu lañ cay tere rek moom ni nga ko misaale leer na lool ci kii dawal oto néewuñu ko bul laal oto bi waaye dañ ko ne jàngal oto ba man oto ba nga xam ne nii doo fiire da nga respecté code de la route bi nga doog a jël oto bi nag dawal defe naa kon mbokk yi nañ ko déggee noonu kon feeñ na bu baax ci darajay alxuraan itam ni ko Sëñ Tuubaa fonke woon ndax yàlla sun borom wax ne ci alxuraan ne qul la in ijtamaatul ins wal jinnu ala an yaatu bi misli haza alquran la yaatuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin wahiran loolu rek wane na darajay alquran kon sëriñ bi ñuy jàll ci tomb bu am solo tam boo xam ne nii taalib yëpp war nañ koy bàyyi xel ngir mën a joxaat alquran gëddaam war koo mën a jàppaat bu baax mooy nga dikkal ñu ci Sëriñ Tuubaa moom ni mu jàppe woon alquran waaw ngir ñu royee ko mën ko royee ci moom Sëriñ Tuubaa ni mu jàppe woon alquran day feeñ ci biir ay mbindam feeñ ci ay jëfam mi ngi wax fenn ne innani udtu bil ilahi l muini min jamii al ada wa kulli laini masikam bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi l basiri l muini
mu ne maa ngi muslu di làqu ci yàlla ci noon boobu nga xam ne mooy seytaane ak lépp luy lore jël nag sama loxo jafandu ba mu dëgër ci téere bi jàpp ci jàppinu koo xam ne ku ab gisam neexut la ka koy wommat njàccaar la muy àndal na kooka di jàppe ci loxo ka koy wommat mu ne noonu laa jàppe ci alquranul karim te loolu jàpp gi doonut loo xam ne lu sosu la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem wala bi muy waaj dafa wax ne bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne su ngeen ci jafandoo du ngeen réer te moo di alquran muy téere ba alkitaabu wa sunna foofu yi tuddul sax alquran waaye alkitaabu la wax wa sunna mooy téere ba bu ñu waxee téere bi rek ba tey dafay dellu ci alquran ak sunnaam soosu loolu nag la Sëriñ Tuubaa jël wéyal ko jafandu ci alquranul karim wax na fenn ne kitaabuhu kanziya fi daarayni wa xaaniyal xammayni wal aarayni mu ne téere boobu di alquran mooy sama ndàmb mooy sama trésor ci àddina ak àllaaxira mu ne tey it ci la ma yàlla di fegale tiis yi nga xam ne moo am ci àddina ak àllaaxira ak gàcce wala rafle yoo xam ne dina am ci àddina ak àllaaxira mu wax fenn ne massaktu bil kitaabi daa iqaama as-salawaatil xamsa bi istiqaama mu ne jafandu naa ci téere bi ma tey it dama cee sax di taxawal julli juróom di ko jubal di ko def ca na nga xam ne noonu la ko suñu borom bi diglee mu wax ci geneen xasida goo xam ne dafa ko tënk radiyallahu anhu wa radu anhum radiyallahu anhum wa radu anhu muy wax ne wallaytu an lahwin wa laghwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munzilu mu ne wan naa ginnaaw ampo ak lépp lu di caaxaan akuk nen wan naa ko ginnaaw te du ma ci dellu si waaye ba ma ko wanee ginnaaw nag ci lan laa jublu mooy alquran laa dem jafandu ci jublu ko ngir yàlla moom mi nga xam ne moo ko wàcce loolu nag di loo xam ne dañ koo war a jël di ko jariñoo jafandu ci di ci natt suñu bopp di xool ndax li alquran wax ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen boo amee sax machine bu mu mën di doon ba ci portable yi mujj génn soo ci amee jafe-jafe da ngay dellu ca catalogue ba nga xam ne moom la àndal kon yàlla mi nga xam ne moo sàkk àddina sàkk nu wax ñu nan la ñuy jëflantee nan la ñuy jëflantee ak moom nan la ñuy war a jëflantee ak sunu bopp kon catalogue boobu mu ñu booleel muy alquranul karim dañ cee war a jafandu di ci dellu saa su nekk bañ di ko sàggane bañ it di xool leneen lu dul moom jërëjëf jërëjëf sëriñ bi kon ci tomb boobu itam gis nañ ne tomb bu am solo la boo xam ne nii wane nga ci rek sëriñ Tuuba ni nga xam ne nii noonu la moye woon ci alquran muy maska daririn bi yadil qaa'ilil basiril mu'ayyin ndax gumba moom su fekkee ne daf laa jiite te yow nga gumba moom mu njàccaar daf laa jiite yow nga gumba defe naa jàpp gi ngay jàpp ci moom mooy tax maanaam doo surux waaw nga xam ne kon jàpp googu daal Serigne Touba jàppe woon na ko ci alxuraan ñi ngi nemi ko ta ci tomb bu njëkk bi nga doon traité lu am solo ndax ci xam gi ci xam alxuraan doog a tàmbali di ca soppandiku ndax maa ngi fenn foo xam ne nii sëñ bi da koy misaal ne xam alxuraan ak ñàkk koo xam dafay mel ne xool biddiw bi wala jant bi xool gi ni muy gaawee nga xam ne boo xoolee rek gis ko waaye nag laal ko di beneen affaire maanaam xool gi day automatique waaye laal gi beneen affaire la kon nga xam ne alxuraan mën nga koo jàng nii rek xam ko waaye nag laaj na nga jàng nag yenn ulum yoo xam ne nii moo lay xamal alxuraan ba nga mën caa soppaxndiku man koo joxewaat ci lu dul benn ayib xam naa sëñ bi loolu moom la bañoon ba di moytuloo ñenn ñi ñuy firi alquran ndax dañuy mokkal rek jàng tuuti rek tàmbalee boo koy fii tax Sénégal da ngay gis ci jàkka yi koor da ngay gis dem foo xam ne ni rek da ngay gis koo xam ne nii day daal di kii kaamilam tàmbali di ko firi par baat rek fekk du fekk xamu ko dëgg-dëgg doo koo def xam naa ne loolu mooy dañuy daw ca loola loolu lu am solo la kon dañuy jàll ci baneen ndax wax nañ mansilatul qur'an wàccuwaay bi nga xam ne nii moom la alqur'anam am wax itam Sëriñ Tuuba
ni mu ngooye woon jàppe woon ci alxuraan waaye itam ndax da cee jàppoon rek te jàppuloo wu ko taalibe yi waaye bi mu ciy jàppee da ko jàppuloo taalibe yi. waaw ci fànn googu sëriñ bi daf koo jàppulu jàppulu goo xam ne dafa wax ne nañ ko roy ci moom wan nit ñi aw yoon wan leen it ne ànd ci diine doonut ne kenn day tungoom keneen ka ca des waaye kenn ki day jiitu ka ca des topp ci di roy lu moytu mu moytu ko loola moom la ñuy ànd ci diine mu wax ne wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara mu ne koo xam ne dafa bëgg a jóg di jege boroomam subhaanahu wa taala na wut ab sëriñ te di jàng saar yi muy alquranul karim inna imtithaala amri shaykhin aarifi yufdil murida bi dawil maarifi mu ne su fekkee ne nit ki dafa topp ci ab sëriñ topp googa wërta doon topp lu dul ne sëriñ ba daf koy àggale ci mu xam yàlla di def la muy digle di bàyyi itam la muy tere kon moom jàpp gi mu jàppoon ci alxuraan daf koo jàppoon waaye daf cee jàppaloo taalibe yi nañu ko topp it nañ ko jàpp yamut sax ci loolu waaye dafa mel ni jàpp gi nit di war a jàpp sëriñam la ko war a tax a jóg mooy di wommat ko ngir mu mën a jàng alxuraan wala mu jafandu ci loolu di téere boobu summa tilaawatal kitaabi yan faw taaliyehu walil jinaani yar faw mu ne kiy jàng téere bi muy alxuraanul karim téere bi da koy ëmbal ay njariñ ci lépp te it du ko bàyyi di ànd ak moom bu ko jàppee na mu ko war a jàppee ba baa mu koy tàbbal àjjana mu wax feneen ne maa ngi leen di dénk te loolu bari na loolu lu mu ko daan jëfandikoo te mooy ndénkaan muy loo xam ne bëggoo mu sànku wala loo xam ne bëgg nga ñu defal la ko mu ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya walaazimu tilawata al qur'ani fi leyli wan nahaari bil imkaani mu ne maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man ci lu feeñ ak lu nëbbu ngir jëmmi yàlla maa ngi leen di dénk dénkaane bii mooy lan yu bari la woon waaye da caa boole wala moo ca njëkk sax ne na ngeen saxoo di jàng alquranul karim guddi ak bëccëg lu ngeen ca man nga xam ne wax nañ ne ci wirdu woowu nga xam ne mooy wirdul maxuud la ca gën a néew mooy ñaari xisib ak nisf yoo xam ne nit ki war na koy jàng saa su nekk waaye daf ko yamalewut ci loola waaye bil imkaani kenn ku ci nekk nu sam njàng mën a yokkoo ca loola ca ngay tënku waaye wutalu ko fenn foo xam ne daf ko faa xëy du takk ko fa wala mu tënk ko fa lépp daf koo bàyyi rek mu doon loo xam ne nit ki nam ko mane ci faqra'u ma tayassara ca nga xam ne moom la alquran wax la ca jàppandi loolu lay doon ndax bëggut a tënk nit ki ba mu bàyyi lum mënoon a def waaye bëggu ko itam a sonal ba def loo ko loo xam ne mënu ko woon a def nga xam ne kon ci loolu ki nga xam ne nii mënta jàng ay isib moom nga xam ne xaj na jàngul tax alxuraan waaye kon faqra'u ma tayassara ja lu mu ca jàng rek lu mu tuuti tuuti baax na lu mu ca jàng lu mu tuuti tuuti rek baax na ndax mi ngi biral fenn ne ci kilifa gu mag gu waxoon ne benn aaya boo xam ne dañ koo settantal te teg ko fa mu war a tegu jariñoo ko nañ ko war a jariñoo moo gën fuuf téeméeri wala junniy wàcce moo xam ne nii wàcce nañ ko kaamil bi te settantal googa amu ca settantal googa amu ca waaw mu ne walazimil kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa mu ne foo toll na ngay saxoo di taqoo ak téere bi ak sunna si nga xam ne moo koy leeral te it na nga tàggoo ak ay bidaa yi ñuy sos te bokkut ci diine ji ak it lépp loo xam ne dafay doon bànneexu bakkan wala mu doon luy topp bakkan talaazamu tilaawatal kitaabi wa laazimu nusxa ma almataabi mu ne na ngeen di saxoo jàng téere ba te it na ngeen di laabirante di ko booleeg di tuub inna usulal xawmi sabaatun tura
at xafana bi kulliha rabbul wara mu ne cëslaay yi nga xam ne nit ñi nga xam ne ñu àgg ci yàlla lañ muy gaa yu mag ya dëggantaan juróom-ñaar lañ ba mu ca njëkkee mooy al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi mooy nañu ngoy jafandu ci téereb yàlla bi te it nañu roy ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yamut woon rek ci ne moom daf koy jëfandikoo wala daf koo war a téye waaye roy waay woowu nga xam ne moom la ñuy war a jële ci moom la ca ëpp solo ëppal ko ca solo mu gënoon ko caa ñor mooy nañuy teg lépp ci alquranul karim ak di ca roy jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa tey moom andi nga lu ama am solo feeñ na ci rek bu baax ne ñi nga xam ne ñooy jàng alquran nañ koy jàng te di ko settantal te settantal na mënta am nag te fekk xamoo ko kon ñaar yooyu ñooy war a di ànd ndax wax nga fenn nee na wa aayatun waaxidatun tudubbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu xalat benn aaya kese boo jël settantal ko ba xam la cay suñ borom wax bu dee lu ñuy tere nga bàyyi ko bu dee lu ñuy jëfe nga jëfe ko moo gën nga jàng kaamil bi ba mu jeex tàkk te settantaloo ko kooku tam lu am solo la wax nga ci itam maanaam ab sëriñ mënta ñàkk ndax alxuraan jooju bala nga koo xam fokk nga nekk ci nag ci loxoy sëriñ yoo xam ne nii moom moo la koy wax jàngal la ko ba nga mokkal ko mu teg la ci aw yoon yar sa ruu ci lépp loo xam ne nii alxuraan da koy tere nga moytu ko ak lépp loo xam ne nii alxuraan da koy digle nga nekk ca wax nga itam ne sëriñ bi digle na moom bu baax a baax ñëpp ñu ni mu ngooyee ci alxuraan ñu ngooy ci alxuraan ndax moom dafa dikk ngir ginde nit ñi waaw ndax nee na kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sikrin xarrusin képp koo xam ne nii ab murid nga yaakaar ma sax digal naa la nga sax di jàng alxuraan ñu bari nag kullu muridin yi léeg-léeg yu neex yi la ñuy jël xam nga léeg-léeg mu ne kullu muridin bi yalusu yasadu wa innahu min al asa mubaadu waaye itam nee na tam kulli muridin bi yalusu fal yudim sama ñi sant loog yooyu nag léeg-léeg bu neex bi rek roxsa bi la ñuy daal di jël loolu nag du daal di kii waaw loolu lu am solo sëñ bi itam ñuy seet ay yi nga xam ne da koy digle ak di koy tere ñuy comparer ndax fa kullu man taallaqa biya taalaq yooyu muy wax léeg-léeg taalluq tam da koy firi am na léeg-léeg mu ne amat taalluq fa bimtisaali awamir rahmani si intihaali nga xam ne firi na taalluq foofu bu ko defee ñu bañ a jël rek yu neex yi te bàyyi yu kii yi kon yooyu ñu ngi la ci sant bu baax a baax sëriñ bi ñu ngi may signalé léegi ne ma waxtu wi li ci des bariwul kon sëriñ bi li may def rek mooy daal di bàyyi la ci sa kàddu gu mujj ak ndénkaan yi nga xam ne ni bëgg nga ko jox mbokk yi incha allah waaw dénkaan yi ñuy mujje mooy dañuy wax rek ne bu fekkee ne dañoo ànd ak nit di ko roy nañuy tënku ci la nga xam ne moom la digle la nga xam ne moom lay tere it ñu di ko moytu te loolu muy digle digalul suñu borom la muy tere it tereb suñu borom la subhanahu wa taala te wax na ne képp ku aju ci man nii ngay ajoo ci man képp ku ànd ak man nii ngay àndee ak man képp ku bëgg a doon ab murit nii ngay doone ab murit kon képp ku ca nekk doonut ne tur wi rek lay doon te da ngay àndeek moom ca na ko nam la neexe waaye da ngay àndeek moom sax waxut nam ko neexe waaye dafa wax ne na mu neexe suñu borom waaw kon te loolu yëpp alxuraan moo ñu koy leeralal moo ñu koy settantalal moo ñu koy jàngal kon alxuraan jooju nañ ko jàng waaye nañ jàngale it yi nga xam ne mooy jumtukaay yi tax ñu mën ko dégg te mooy làkku arab yi nga xam ne ci la wàcc muy naxwu baak yeneen ya nga xam ne ak sarfu baak ya ci aju yëpp ñu boole ko ci di ko settantal di ko jàng buñ ko defee dinañu am saadata daaray ni googu nga xam ne ci biir ñaani sëriñ bi fis na ci lool te bokk na ci li nga xam ne moom la nit di sàkku coono yu bari yu ñuy dal dañuy am lu ko mën a saafara ba noppi dem di ko jéem a jéggi feneen wala xamuñ lan moo koy saafara wala jànguñ lan moo ko war a saafara kon bu boobaa nag nañ delluwaat dënku ci alxuraan xam manzilatu alxuraan mooy lan muy wàccuwaay wi mu am ci nun sëriñ bi nan la jàppe woon alxuraan nan la ñu digale woon it ñuy jàppe ko alxuraan loolu su fekkee ne delluwaat nañ ci rek dina doon loo xam ne dina doon ci ñun njariñ fii te njariñ bi du ñu bàyyi ba ñuy dem fañ ko gën a soxlaa te mooy fa taxoon yàlla binduñu di ñu fa yóbbu muy ñu dem ci àjjana joo xam ne wa'idal muttaquuna ñu ko sëriñ bi wax te musal nu ci
sawar woo xam ne waquuduha annaasu wal xijaara. di tàggu ñëpp. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikhouna Lo jërëjëf Serigne Cheikhouna Lo ci waxtaan wu am solo woo nga xam ne nii andil nga ñu ko tey mu nekkoon mansilatul Qur'an wàccuwaay bi alquran am waaye itam nga teg ca tomb bu am solo mooy jàpp gi nga xam ne nii Serigne Touba noonu la ko jàppaloo noonu la ko jàppe woon waaye itam tomb bu mujj bi nga indi itam gën a tee am solo mooy jàppalu gi nga xam ne nii moom la ko Serigne Touba jàppalu woon. kon ñu ngi lay dellu di la sant bu baax di ñaan yàlla may la ak wér yokk saw fan te yokk sa xam-xam ci barke Serigne Touba yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen ngi doon seetaan ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon di sant ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci xarale gi caméraman yi ak monteur yi di leen dig daje ba beneen yoon di sant daayiratu Rawdu Rayaahin bi nga xam ne nii ñoo doon organiser lu mel nii ngir jàppalee ko Serigne Touba ci màggal gi leen dig daje ba beneen yoon insha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم